dal leen ak jàmm ci seen chaîne Andaba TV chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk mbokk yi dalaat leen ak jàmm ci seen cours wordpress ñaareelu cours bi moom la ñuy waxante ak yéen fan ak kañ ak naka la ñuy utiliser wordpress mbokk yi comme niñ ko waxee woon ci cours bi njëkk bi ci introduction wordpress bi dañoo ne woon wordpress benn système la boo xamante ne day gérer ay contenu boo xamante ne dañ ko defar ba pare muy yombalal mbir yi di gérer la lépp loo xamante ne loolu nga soxla pour création sa site web wala yu demee noonu bu ñu déggee loolu nag dañ ciy déggee ne mun nañ ci créer ay sites yu bëri comme niñ ko waxee woon mooy blog site blog boo xamante ne comme genre site information yu demee noonu wala naka noonu mun nañ ci créer site e-commerce mooy site boo xamante ne dañ koy utiliser pour jënd ak jaay comme ni ngeen koy gisee ci affiche bi comme Jumia ak Expat Dakar wala yu demee noonu naka noonu mun nañ ci créer site boo xamante ne portfolio la pour wane seeni service ak yu demee noonu waaye nag ndax mun nañ ci créer n'importe quel site ak yu demee noonu si looloo tax ñu def li nga xam ne mooy vidéo bi donc dañuy recommander koo xamante ne day defar site boo xamante ne bëriwul ay données comme niñ koy waxee comme site boo xamante ne Sénégal la portfolio wala genre site e-commerce yu demee noonu nga xam ne bëriwul ay données wala nekkul ay données yoo xamante ne dafa xaw a am doole trop muy utiliser li nga xam ne WordPress pour mu yombalal ko mbiram te pare na tamit pour liggéey yi nga xam ne mooy mel noonu mais nekkul n'importe quel site lañ mën a defaree ci WordPress aussi tamit nekkul n'importe quel site lañ war a defaree ci WordPress comme niñ ko xamee donc bu fekkente ne site bi bariwul ay données wala nekk na loo xamante ne WordPress pareel na la pour defaral la li nga xam ne mooy site boobu noonu kon mun nga utiliser site boobu comme ni nga xam ne site information Sénégal ak wala site seen web wala yeneen site yu bëri dinañ ci xam lu bëri ci kanam waaye bu fekkente ne da ngay defar benn site boo xamante ne comme par exemple site boo xam ne site état la comme Campuseen par exemple Campuseen nga bëgg koo defaree WordPress ak yooyu non doo ko mën a defaree WordPress parce que WordPress comme ni ñu ko waxee site boo xam ne da lay géral ay mbir la yoo xamante ne defar nañ ko programmer nañ ko ba pare yow da ngay ñëw rek di gérer sa contenu nice defar ko nice sans nga am problème mais dafa am limite donc limite yooyu noonu moom moo tax yenn sites yoo am na yenn sites yoo xam doo ko mën a defar ci li nga xam ne moom mooy WordPress. donc kon mu ngi noonu WordPress bëri na solo lool waaye nekkul bépp façon site la mën a defar ci biir aussi tamit ci côté sécurité am na ay sites yoo xamante ne donte ne WordPress bëri na sécurité trop mais am na ay sites yoo xamante ne au lieu nga koy defaree ak WordPress nga defaree ko sa utiliser ni ñu koy waxee langage de programmation yi pour créer site web moom la ñuy gën a recommander au lieu que ay CMS comme wordpress ak Joomla wala yu demee noonu mbokk yi kon bi mooy ñaareelu cours bi ñu préparer incha allah dugg ci cours wordpress yi incha allah à bientôt.